santat suñu borom ci saa su ne ndax yàlla moom ku ne war na kaa sant waaye waa kër Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam waruñoo sàggal ba keneen bi ñu ëppal muy sant yàlla ndax noonu la yàlla defal lu mu defalul kenn ñun rek la yàlla lay yónni ka ko gënal ci ay mbindeefam gënal ko ci ay yonentaam muy Seydina Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam démb bi Seydina Imam Mahdi Muntazar alayhi salaatu wasalaam tey yàlla baaxel ñu gëm ko ñaari ñu gëm ko ñaari yoon ba tey muy am daani ñaari jànta loola nag foofu ñu xam ne ab liggéey baax ak suñu borom ndax manoon na laa wetti manoon na laa boole ci ñi ko wetti ñaari yoon manoon na laa boole ci ñi ko gëm dem ba wetti ka loolu lépp defal ko waaye booleel la gëneel bu toll ni gëm Rasulullahi démb gëm Rasulullahi lii lépp ginnaaw yàlla Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam ci loxoom la jaar moom la yàlla wóor tànn yan ka yan bi mu woote ga ca anam da nga xamee ne mooy anam bi gën a matal nga xam ne ginnaawam fu fi yàlla yem ku ne mataloo na Seydina Limaamu lay matale ne kon nga yem ak te yàlla bañ na ne kenn du yem ak Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam waaye laay woote na wàcce na moom jotal bindee fi jaamu mu diigee seede gi kon kooka def na li ko war dem mbir mi mu ngi des ci nu Cheikh Makhtar wax na ne Seydina Limaamullahi alayhi salaatu wasalaam di ko yàlla yónnee mu woote xamal li yàlla bëgg ci nun ak li mu bañ ci nun nee ne Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam jógewu fii ci àdduna lu dul ne tere na lépp ba loo xam ne yàlla mas na koo tere lu yàlla mas a tere rek Seydina Limaamu lay dinañ ci lépp lu yàlla mas a digle Seydina Limaamu lay jënd kon nun waruñoo bàyyi ñun am nañu royukaay yi gën ci royukaay am nañu royukaay bi gën ci royukaay laqad kaana lakum fii rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmal aaxira wa zakara llaha kon royukaay bi gën a rafet ci royukaay yi mooy Seydina Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam démb ni Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam tey kum neex ak kum neex la waaw boo ko bëggee mooy Seydina Limaamu alayhi sallallahu alayhi wa sallam boo ko bañee mooy Seydina Limaamu alayhi aussi kat yow yaa ci moom du si bett dara ndax wetti du ko wàññi dara kate gaañu yow kon ba mu ñëwee si xutbaam dégg ne ba defar turu gi lay moom rek la ko mas a wax waxtaan bi fi ali wa qawli mu ne in waffaytum udxilkum tariqan najaa nee na ngeen xool
xool ci man laaye bu bëgg compliqué ay mbiram wala mu bëgg ko xamul nu muy ko rek ak day jël nga def bëgg a fekk imaam bi mais moo ne moom xooloo du kam bu maam yi jàddee mu jàdd bu tegoo ci yoon mu teg ci yoon boo ko nee li nga def lépp nga amaat bi da koy def loolu du aw lay ci suñu borom du aw lay ci suñu borom kenn la ñu fi roy mooy Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy royaat keneen mooy ka teg tànkam fa mu tegoon tànk ka jaar fa mu jaaroon di ko niru di ko roy ci waxam ak jëfam loolu ku mel noonu mën nañ gaar ngir dafa roy Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam ñun nag jamono bii mu toll loolu manqué na lool ba ñun daanaka kenn xàmmeetul ak waa adduna dañu am royukaay ci gën ci royukaay bàyyi ko teg ko fële dem di xool leneen loo xam ne la nga wan ginnaaw ak ñun bu ndooñ leen yi na ngay di saytu sa ndaaya di rootaane wàññeen yi da ngay benn nu mos muy géej gu neexul ndox ku naan bi libaan li doo di saytu sa ndaaya di rootaane mooy maru jiggi dayo nga mar ba tollu état boobu ñu naan xundóoñ mu ne njiina nga fees bay fellëx te nag la muy bari la muy fees boo ko mosee mu neex waaye ku ca naan ba limbaani doo toor dox di saytu sandaa maanaam saytu mooy nga téye ka nii dem di rootaani wala déedéet nun de du ñuy rootaani fen ndax am nañ géej gu doy gu mat sëkk gu neexam ndox du ñu dem fen du ñu roy ci kenn dañuy faral di wax ne Seydina Limaamulaahi alayhi salaatu wassalaam bët bu mu jiitu war na koo feese ba keneen du ci xaj bët bu mu feesewul ngëm nga moo soriwul moo tax mag ñi dañu texetoon ci gëm gi ñu gëm Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam ñoom jàppoon nañu ne keneen nekkul ci kaw suuf si ku dul moom jàngal téere Baye Makhtar Lo bi nga xam ne fu ñu jotaay rek di oo nit ñi ngir ñu seet mag ñi dañu càmbar Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam ci wet yépp te ñoom ñi koy càmbar di ko seet di ay mbër ci yàlla ku ci ne ci ñoom boo ko beroon mu ilif àddina ñiy topp Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam saabaam yooyu ku ci ne man ngaa ber sa saawo ilif àddina ngir cër ya nga am ca suñu borom moo tax Cheikh Makhtar ne suñu bët bii masula tegu ci ku mel ni Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam naahi ka nag kan mooy Cheikh Makhtar ci ay martaba ak i may ak ngëm ak màndu ñi mel ni moom ci ay saaba yu sell di ay tànnee fi yàlla barka démb ngeen demoon ca ngaa xam wala déet foofa ku fa ne day maamu wala déet kooka kàngam la ci kàngami yàlla yi ci ku xam dara ñooñu ñëpp ak ñamu àndaloon di tumuranke ci àll malika ak feneen ak saaba yu teddee ku ci ne boo ko beree mënoon naa woote mbiri boppam ñooña ñépp nag kenn moo leen jaaxal ba tey mooy Seydina Limaam seetal ñi mu jur ana Seydina Isaa Ruhullaahi yonentab yàlla ba bokk ci ulul azmi mina rusul yàlla dara jaal ka defar ko fonk ka
barkeel ka fu mu fi mën a nekk wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan ayna ma kuntu fu ma fi mën a ne na barke boobu laa àndal daraja jooju laa àndal may googu laa àndal naahi ka may googu mu toll ci ay laytaayam naan inni abdullahi xoolal loolu aataani alkitab wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan ayna ma kunt wa awsaani bisalaati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yajalni jabbaaran shaqiya déglul la muy teere wasalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ubaasu kooku lu ko yàlla deseel wa yawma ubaasu hayya wasalaamu alayya lu ko yàlla deseel waaye kooka kii ñu jàkkaar lool muy Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam Seydina Isaa ruhullaahi daka gëm ba wax ka mag ñi maa leen gën a gëm sama baay dib taalubeem ba wax nañu ne bu daan ziyaar si waajuram gente yi nekkoon fële sa buntu armeel ya amoon na gente yu ñuul te amoon ay xand xeer yooya daanaka léegi fi mu nekk nii yu ci bari muuru na waaye bu jëkk da nga ko daan gis nii mu leer nañ wax nañu ne bu ma saa di ziyaar si Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam yére ye sa kaw foofa la koy wàññee teg ka ca gent ba jërëjëf Moussa wax nañu ne kaala ga mu daska dal di koy laxasaayoo buy dugg ci waajuram da doon raam day raam jëm si waajuram te kooku mooy kan mooy ki ci aaya bi léegi ki nga dégg noonu mu yont yàlla Isa ibnu Maryam te mooy ibnu Maryam moo ma démb moo ma tey wala déet moo ma de waa kooku ku muy raamal yaay kan ah yaay kan rakkaam yu teddee Seydina Majoon Laay kooku kenn du wax mooy kan boroom may ga wala déet boroom baatin ba ka yàlla rusoon ba armeel yu mu dugg kuñ fa doon mbugal sa coono jeex malaaka yi nga xam ne jéemu ñoo xam kenn bu fa Seydina Majoon ëgsee dootuñu gëtën kenn dootuñu mbugal kenn kooku kan la yaakaar kan lay moytu Seydina Babacar defe naa kooka kenn du ko présenté yéen a ma koy waxal waaye du ma ko waxal sama bopp wala déet kani àddina juróoma fi yow maa ngi si ñett tey kooka kan la doon moytu waajuram kan la doon ñaan ci barkeem ci barke waajuram di jommal àddina sa bay nangu ñaan faju gaajo ki feebar noloon cay maam mu laay xalaat lu gànnaar nangu ñaan faju gaajo ki feebar noloon cay maam mu laay xalaat ñooñu dañu doon wane seen dayob baay ànd ak li leen yàlla may ànd ak li leen yàlla may te nag amu ci kenn ci ñoom koo xamee ne ñeme woon nga Seydina Limaamu waxin la rek nag du ragal ak yàlla de waaye ragal ka ci kaw fa ka yàlla teg ci wetam nga xamee ne wax naa ko sànq ci suba mënoo dugg ci lislaam te seede woo ne mooy rasulullah mooy Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy li am
te muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax naa sànq ci suba ne boo duggoon ci lislaam nga ne ashhadu an laa ilaha illa allah muy dëgg ci yow nga yem foofu du la tax a doon ab jullit duñ la jox benn àq bu jullit moom feek àggoo ci wa ashhadu anna muhammadan rasulullah feek loolu boole woo ko mooy la góor ga waxoon rek wa annahu lan takmula shahaada illa bi zikri saahibi zahada nee ne seede bi la mën a dugal ci lislaam dina manqué du mat mukk yàlla du ko mas a nangu lu dul da nga boole seede waale boroom dëddu ga di muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kooku nag moo tëdd fii sallallahu alayhi wa sallam ñoom seeni doom daanaka ñun ñëpp fekk nañ leen wala li ëpp ci nun fekk nañ leen fi ku ci ne fees nga jamono ak ay may ña ca toog xilaafa ak ña ca toogul xilaafa koo ci téye ci bésam rek ñu waxal la ci moom bàyyi nañu ci moom lu rëy waaye ñoom itam ci ginnaaw kan la ñu doon daw ci ginnaaw Seydina Limaamullaahi sallallahu alayhi wa sallam te ñooñu ay sëtam lañu dama ne la ku si nekk ci ñoom ñooñu am nga bés ak ña ca amul bés ñépp ku ci ne ci ñoom boo ko càmbaree seet ko da ngay gis ne bokk na ci kàngami suñu borom subhaanahu wa taala waaye nag kan la ñu topp kan la ñu gëm mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba ci borom bés bii di Seydina Maam Alassane Laye dafa fekk de ku ne ak sa bés dinañ la ca tudd wax ci yow dara bàyyi ci yow lu bari ku ne xam na wax naa ko sànq ci suba ngëmam ci Seydina Limaamullaahi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na loolu ngëm googu dama ne ci kaw xam la tegu daf ko xam ndax ni mu ko doon dunde ak moom néew na ku dunde ngëm ak Seydina Limaamullaahi ci façon boobu umpalewul kenn ku demoon bay wax ak moom si biir xabru muy wax mu di ko dégg di tontu loolu ci may la bokk walla déet di ko soppil ay malaanam yaram wa dégg ngeen lam ca wax sallallahu alayhi wa sallam moom ci tëdd fii sanga bu tëdd boobu mooy bàyyi yaram wa defaat ay jëmma di dox diggante penkook sow te boo ñëwee fekk ka fii mu tëdd tëraayam ba mu gis tëraayam ba di ko solal ak di ko sàng kooku muy kéemaan ak suñu borom di Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam xoolal muy jëmma ju tëdd waaye di jëmma joo xam ne mu ngi penku mu ngi saw mu ngi ndejoor mu ngi càmm toog naa ak moom Seydina Maam Alassane Laye ma toog mu toog ngir xamal la ni mu xame woon sanga bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam mu naa ma wax la ci tey mu ne ma déglul bu baax man ko mu ne bés sàngam waxtu sàngam lay egsi fii fi lay toog di fi toog ba waxtu sàngam mu génn dem pour boo koy ziyaar mu ne ba bés sàngam mu ngay ñëw sa tàkkusaan ca ngoon nga lay egsi toog fi ba sa ëllëg sa bu tàkkusaan ja demee ba timis ji waaja mu génn dem di ma ko waññal di ma ko waññal di ma ko waññal lii man nag moom ak yàlla bés bu si ne xamal na ma ka du fi ne carrément walla kañ la fii ne ngoon gi la fii ne walla suba si la fii ne walla fi lay nekk journée bi yëpp am na bés bu fi lay nekk journée bi yëpp bu ñu noddee timis mu def yooyu yëpp pour xamal la dara taxul ma di ko wax nag du ut puukare walla leneen dama lay wax rek bi maanaa ngëm gi mu amoon ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam néew na ku ko am lu tax lanuy gëm mu umpañu moom da doon jàkkaarloog loolu may ki suma borom la dañ ko kay nangul
wala déet dan ka kay nam wax yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen loo xam ne ah laay Mamadou xëj na du lu ñuy wax ci biiri mbooloo ay seydina yaa ci bokk tamaam mi xayrul anam yaa ka daa solal ay càngaay ca jàmmalaay ub nga lamba jee mu ne lan bay seydiraan yaa jubóog sama yaa jubboog sama mi xayrul anam mii xayrul anam yaa ka daan solal ay càngaay ca jàmmalaay yaa ka daan solal ay càngaay ca jàmmalaay loolu rëy na loolu ab cër la boo xam ne yombul de wala déet loolu nit am na may ba tàyyi ci yàlla te loolu bokkul ci mayam waaye noonu la gis nga nit yàlla yi ku ci ne ak côté bi la yàlla may te du wàññi ci sa cërëb moroom leneen boo laalaatoon keneen it ñu wax ci moom loo xamee ne nekkul ca kasa des noonu la yàlla di séddale yàlla day moytu ay mbiram lépp mu def ko ci kenn la ko mas a defal mooy sanga bu tedd bi la mu séddale ci ñépp moom la dajalee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jox ko wala déet ah kay nga ne bay seydiraan yaa jubóog samaam mi xayrul anam yaa jubboog samaam mi xayrul anam yaa ka daa solal ay càngaay ta jàmmalaay ub nga lamba jee gis nga waxtu wa mu koy solal ak di ko soppil ka tëdd ñu di ko solal di ko soppil mu nga penku di dox la muy dox te moo tëdd nii ndax loolu man ngeen koo dégg kii ñuy solal ak di ko changer mu tëdd mu nga ca goxi penku ya di dox la muy dox mu nga ca goxi saw ya di dox la muy dox mu ngi ci ndejoor di dox la muy dox mu ngi ci càmmañ di dox la muy dox waaye mu ngi ci goxi kaw yi di dox li muy dox te moom la ñuy solal ak a sumb kooku mooy rasulullah ku man loolu fa fi lqabri sharifi taraahu xayyan ila kulli lbiqaai lahu wusulu sallallahu alayhi wa sallam la imaamul haytami doon wax ca laami yaga mu ne kaay ma wax la jak lay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñu dund ak moom fii jàng ko ca téere ba waaye fii lañ ko dunde ak moom mu ne fa fi lqabri sharifi ca xabrom bu tedd ba taraahu nga kay fekk xayyan muy dund nekk foofa ca biir xabru ba tëdd mu ne waaye ak tëraayam ba di mu àndaat di dund ila kullil biqaa'i lahu wusul mu ne day àgga ci mbooleem gox yi moo tax am na góor gu taalifoon ci moom sallallahu alayhi wa sallam dem ba tiituru taalif ba dafay wane ne yonent baa ngi fépp mu ngi fépp bu ñu nee mun ngi fépp bokkul ak ni yàlla nekk fépp waaye Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam dégg ngeen sëñ Maodo léegi sànq si bëccëg seedeem boobu nga xam ne duñ si doyal ñun wala déet ah duñu si doyal ndax nun dañu bëgg saa su ne di feddali suñu gëm ci moom di déglu ñu ñuy waar ci moom ñuy kontaan di gën a jege suñu boroom te xam ne yàlla boole noo koo xam ne amul benn mbindeef bu mel ni moom mooy Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam amul déedéet bàyyi laay amul wala déet libaas nag résumé na lépp bàyyi laay amul maas mu nekk ñool mi yaay borom diine waaw xalal nga ñëw yoon leeral nga ngirum diine tontu leen que bàyyi laay amul maas ñoolo yaay borom diine xalal nga ñëw
mu ne bu leen utal bàyyi laay maas bu leen utal bàyyi laay maas kon mu ñaaw yoneen akub sëriñ dunu benn batit maas ngin jàngul bindul dajalewul téere di seetalaay yàlla këroon ni muy woote diina lislaam ay amul maas ñoo yaay borom diine xalal nga ñoo yoon leeral nga diine gis nga bâtiment bii ngay seen lu nekk fii xew fii sanga bu tedd bi tëdd laay wax nun réere nu li ci ginnaaw bâtiment bi walla li ci biir bâtiment bi waaye fii ku nu naan nitug yàlla nga ko jege xam nga fii ak noo fi mën a dugge fii lu nekk fii xew fii la rasulullaay tëdd gaa yi moom la ñuy ut anta baabullaahi wala déet rawdatuha riyaadun lil jinaani wa yaa bushra liman zaara imaamu rawdatuha riyaadun lil jinaani wa yaa bushra liman zaara imaamu wa rawdatuhu waaw rawdaam ba dër la ci diri àjjana yi waaye mu ngay woo mbégte di ndokkeele ka nga xam ne ziyaar na ilimaan ji tëdd fi mooy imaamillaay habibullaay rasuulu ilaahil arsi zil majdil izaame ndeysaan góor gu ñu wax ma joon jéen di tuurandoo maam ma joon jéen mu mag ndax moo jur waajuram dama daan toog ak moom ñuy waxtaan ba bés bi nga xamee ne grand sëriñ Bassirou Diagne woote woon na fii ci pàkk bi lébu yi ñu ngi koy fàttaliku walla déet bés booba mu ñëw ci man moom ma joon jën moom ñuy waxtaan mu ne ma sama baay mooy góor gi Ibra Jeen moo xam nañ ko bu baax moo ma xamal ne ñoom magi Yoof biir Yoof ca yooye jamono dafa am sërif bu bari xam-xam bu leen daan ziyaar si at mu jot booba fii ay tunde la waaye nee na seetlu nañu ne bu tàkkusaan xësee jot sërif bi rocceeku ñëw toog si tundi jàmmalaay jàkkaarloo ak xabru bi waaw mag ñi di ko seetlu ba yàgg ñu ñëw nag laaj ka xamal ko ne seetlu nañu ginnaaw tàkkusaan gu ne da ngay ñëw toog fii si tundawi jàkkaarloog xabru bi waa lan la mu xamal leen ne dafa yéemu ci boroomam ngir li ci biir xabru bi xamal leen ne yàllaa ngi koy wan ci biir xabru bi mbooleem xéewal yi jëm ci mbindeef yi mu ngi wàcc ci xabru bi ñu di ko séddalee fii ci xabru bi mu ne maa ngi ne jàkk ñu ngi séddale xéewal yi ci biir xabru bi loolu lépp mag kama ko wax bokkam Tijaan waaye nangu na dëgg gi waxal ma mu ne loola sërif ba moo leen ko wax mu ne ci bâtiment bii ngeen di gis mu ne fii la ñuy séddalee wërsëg yi man ka ñun de jàngoon nañu démb ca xadiisam mu ne allahu huwa almu'ti wa ana alqaasim mu ne yàllaay joxe man Muhammadu Rasulullaay may séddale
man maay séddale bi mu ñëwee fii lu jëm si yéen ma xaaj ko ci digg bi téel leen ko ngir ëllëg jox leen génn wàll loolu fii lay xewe danaa Ceerno xalaa Yaxyaali bi muy bi muy fanaan fii te Seydina Isaa dénkoon ko ba muy dem lim fi wax dégg na mu ne fii xeeti làkk yi ci àddina yëpp da nga koy dégg fii si biir leen nit ñi di ñaan ci ay làkk yu wuute fii lay jaar ñuy yéegal yi di rejeté yi waaw ngir nu xam kii kan la rek wala de ak yeneen góor gi Libaas Jon yàlla na yàlla leeram dañu toog pour wan la lu ne moo fiy dugg ca ay jamono bi mu melul nii bu ñu masaa yeewu suba teel bu ñu xësee julli suba dem di ziyaarit te xabru bi fépp dañ ko daan tëj dañuy dem gis ay ngenaaw tànki ngenaaw yi tawaaf ci xabru bi te xamoo fu ñu jaar ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët wala déet booba dañuy tëj bunt yi ca fa mu tëdd laa wax ca biir jàmmalaay da nga gis tawaafi tànki picc yi mu ne ma bés dama xëy ñëw di ubbi si xabru bi dama ñëw di ubbi si xabru bi lu wér suba teel mu ne boo gisee yi ñu koy nettali pour ñu feddali sunu gëm pour xool ki nu gëm mooy lan ndax moom moo ñu dénk na ngeen feddali seen gëm maa ngi leen koy dénk daf ñu ko dénk ca boppu xutba ba mu ne bi ma ñëwee këlbét ubbi bunte bi rek fekk fa jaan joo xam ne ni mu toll kenn xamul ak fan la jaan ji jaar te man maa tëj bunte bi mu ne ma ubbi mu ne ñamet dal di mel ni ku jël position man it ma tiital di koy tëjaat si biir caabi dal di daw ñëw ci Seydina Mandione ki ñu doon wax borom may yu rëy ya bi mu ubbee mu ne ma ñëw nuyu ko ne que sanga bi xabru waajur de fekk naa fa loo xamee ne jaaxal na ma mun ko loolu lan la mu ne ko daal dama xëy dem ubbi ko fekk fa jaan ju réy mu ne dama ko wax rek mu ne ma loolu du jaan mun ko kenn li ci góori yàlla yi dégg nga borom may googu waaye Libaas Jon na jaan la gis Seydina Mandione ne ko du jaan mun ko kenn la ci góori yàlla yi borom may yi xam ne am na may gu tol na mën a génn ci xeetu doomu aadama dugg ci xeet weneen waxoon nañ ko ca ngor bés muy awliyaa ut tadlil mooy ñi nga xamee ne mën nañoo summeeku génn ci xeetu nit dugg ci xeetu mala wala weneenu xeet comme ni nga xam ne noonu la ko Tafsir Ndikke doon def loolu ñëpp a mënu ko ñoom la ñuy tudde nit yàlla yiy trompé awliyaa ut tadlil du leen ooye léeg-léeg al mudallilin dañuy trompé nit xam nga melokaanu jaan la ki ka gis nee na jaan la ka toog sa këram nee na ka du jaan waaye demal ka Libaas demal ubbiwaatal boo demee nee ko Seydina Mandione nee ne man ngaa dellu dégg nga de waaye beneen yoon boo fii ñëw bu fi indi melokaan wi dégg ngeen loolu bu baax punkal ma la tëdd yu koy saahibul kiram du noonu fi mu toog la toog ne doo demee nekk Seydina Mandione nee ne jaan ji lay waxal Seydina Mandione nee ne man ngaa dellu waaye beneen yoon booy dellu si di ñëw fii
bu fi andiwaale melokaan wi wala déet mu ne ma ñëw ubbi fekkaat ka fa man ka Seydina Mandione nee ne man nga dellu léegi waaye beneen yoon boo fi ñëwati bu fi andi melokaan wi ma dal di taxaw ne li sa koñ di xool ba xam mu ne kër ma gis mu génn ak bopp bi dal di def nii jaar côté géej maanaam couloir boobu nga xam ne ñi daan ziyaar ca la ñu daan tawaafe mu jaar noonu mel ni ku jëm géej fële Seydina Maam Alassane lay tëdd laata ñu koy yokka noonu mu dal di tourner jàll mel ni ku jëm penku bàyyi libaas ne ma daw di ko xool bi ma ëgsee gisatuma ka dem ndax ñoom fekk yaa ngi leen teg bët du ñu mën a génn benn yoon xeet wi ñu jël pour dellu ci xeet wi ñu bokk duñ ko man fekk bët mu ngi leen di tege moo tax nitug yàlla bu soppeekoo doon muus wala gaynde wala xar wala dara fekk bët a ngi tegu si moom du mën a delluwaat ci kanamu bët boobu jëlaat forme ba mu yoroon fekk bët yaa ngi koy gis faw mu jéem a làqu bu gaaw loo mën a daw bala ngaa egsi nee na mes waaye du ko def ci sa kanam loolu fu muy xewe fii lu ne moo fiy egsi lu ne moo fiy dugg moo tax defe naa Mamadou Laye Ndiir la moo ko wax mbooleem rijaalullaahi xam na martabaam yàllaa nga leen tëbboon ca leeri Siise wax sànq si suba dina la firndeel loolu ndax moom picc la wala déet nit la waaye jël na jëmmi ngenaaw di romba fii jóge penku jëm jóge sawu jëm penku wala déet yor jëmmi nit wala jëmmi ngenaaw jëmmi ngenaaw dem jiite oññakuwaat ñëw jiite fii moo tax ñu ne karaama yi awliyaa yi di def yépp mu'jizaam la moom sallallahu alayhi wa sallam ci moom lañ ko jëlee sallallahu alayhi wa sallam lu ne soppaku nag lii nag waxuñ ka ngir oo kenn ci bokkaale waxuñ ka ngir nag jaxase xelam kenn waaye dañ ko wax ngir xam ne yàlla suñu boroom moo mën lépp te am na jaam ñu mu mënal ay mbir yoo xamee ne day lottal keneen ku dul ñoom kooku nag yàlla mayoon na boroom bés bii mu xam ci moom yu bari ci yu mel noonu ba léeg-léeg fu mu teew sax am na nu muy xeñtoo ba ne xet ak maamam kay xeeñ xam ngeen xet ak maamam mooy lan gëtt la xoo xam ne bu tollu woon ca gox yu sori ya bu ko ngelaw li uppee nga xam ne gëttëg rasulullah ngi ñëw sallallahu alayhi wa sallam kon moom moomu yàlla may ka ci lool mu raw ñu bari ci ngëm Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam ay manaaxibam lépp kenn mën ko wax ci génn guddi waaye ràññee woon nañu ci moom ngëm googu la ko andil mooy dafa jonjoog la mu gëm yàlla di ko jëmmaalal mu di ko dunda bokkul ak gi nga xam ne mu ngi gëm rek waaye jàkkaarloowul ak la mu gëm kookaay ëpp ngëm toujours kon yàlla amul dara lu mu télé yàlla amul dara lu mu télé lépp lu mu man subhanahu wa taala di ko def la mu ca deful moo gën a bari fuuf la mu ca wane moo tax wetuk yàlla kenn warul taxaw naan nangam mënu la nekk déedéet gaa yaa ngi def lu ne waaye lu ñu mën a def rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci moom la ñu ko jëlee
wa kulluhum min rasulillahi multamisun xarfan min al bahri aw rashwan min ad diyami loolu la wax ci yonente yi ne ñoom ñëpp ci rasulillahi lañ branché te xoolal may ak yonente yi te nun ñoo gëm ne Seydina Limaamu Laay mooy Muhammadu Rasulullahi démb ak tey bu nuy wax ci borom bés bi di tudd digganteem ak maamam ndax daf ñu jëmmalaloon lu bari ci li nga xam ne jàng nañ ko ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam mu di ñu wax ay programme am ñu di ko dégg mu di ñu wax ay melokaanam ñu di ko dégg mu yokk nu gëm nag ci Seydina Limaamu Laay gaa ñi nañu feddali suñu gëm si moom waaye ginnaaw bi ñu gëmee yàlla bokkaale ñu ko ak dara te yàlla bu suñu bët yam ci Seydina Limaamu Laay ndax borom bi ko tiima tax foofu laay waxe ndax léeg-léeg liy indi bokkaale looloo koy indi te yàlla nañ ci yàlla musal kon ñu xam ka itam ci ak tabam nga ndax tabam googu jaroon na waxtaane ndax tab gañu doon jàng ca busraal muhibbin Cheikh Makhtar Lo di ko nettali ci téeréem bu tedd ba moom la ñu doon gis mu di ko jëmmaal ci kanamu ñëpp moom lañ doon gis mu di ko jëmmaal ci kanamu ñëpp wax nga sànq borom may yu rëy day jóor borom may yu rëy day jóor ñu tàllal sunuy loxo ba maanaam lu géej gi fuur yaa raw ci bel may noon lan mooy jóor am na wàññi am na jóor mooy lu ñuy tibb moo xam da nga ko jal walla nu mën a deme loo xam ne li ciy cosaan mooy dañ koy wàñña nga ñëw tibb ka di joxe bi ñuy wax ci maamam démb sallallahu alayhi wa sallam ak dikkaatam dañu ne limaamul mahdi alayhi salaatu wassalaam yaxsul maala xasiyan wala yaudduhu addan day jóor di tibb alal ak tibb waaye du ko wàñña xam nga tabe ñaar la am na koo xam ne ak tabeem macha allah tabe na waaye bu lay jox da lay wàññal bu lay jox da lay wàññal ñaari tab moo am ak tab boo xam ne buy joxe day tibb du wàñña borom mayu rëy joor ñu tàllal sunuy loxo ba maanaam lu géej gi fuur yaa raw tabel may noon yaa naa la bàyyi la yow mi day loo sa burono siyaar naa na yow diggéey dañu waxoon ci maamam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Limaam Mahdi alayhi salaatu wassalaam yaxsul maal xasiyan ci beneen riwaaya yuxsil maala xasiyan wala yaudduhu addan nee ne day tibb di joxe waaye du wàñña man la ñaari tab ñoo am kii tabe na waaye buy joxe dina xam li muy joxe ñaata la da koy wàññi moo xam day dugal baaraam ya sa biir poos ba di wàññi ci biir poos bi dal di génn xam na bi muy joxe xam ne ñaata la joxe kooku tabe na waaw waaye am na ku ko gën a tabe mooy ki nga xamee ne tey ay billets 10 000 rek a nekk ci poosam mu sëq dal di tibb ba loxoom fees mu defal la léeg-léeg mu sëqaat tibbaat defal la loolu mooy jóor mooy nga fekk loo xam ne dañ koy wàññ nga tibb ka di ko jóor di joxe loolu lañ waxoon ci Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam moom nag noonu la daan joxe léeg-léeg mu yëkki enveloppe boo xamee ne la ca nekk diisaay ba war nga ne xam ne lii xaalis bu bari la mu yëkki ko noonu du seet sax la ca ne yëkki ko jox ko koo xam ne amaana ba ci dundam masula yor 10 000 bu mu moom
loola sa maam Baay Laay lañ ko jànge woon wala déet waaye moom la ñu doon gis mu di ko jëmmaal wala déet lañ doon gis mu di ko jëmmaal boo gisee ñu wax loolu tey ñu ngi wax mbiru azaka gis nga azaka ku tabee kay def foog ñu jàngal la ak tab nga jàng ko ci école Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam te Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam amu ca woon xejja ak seen dégg nga Baye Makhtar Lo di ko wax ci téeréem bi nee na yamale na sa mag ak ndaw góor ak jigéen ak xale yi ndaw yi yépp Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam yamale na sa ku ko gëm ak ku ko gëmul bu daan tibba di joxe ak di séddale du xool kii ab noonam la du xool kii soppeem la du xool kii mag la du xool kii ndaw la du xool kii jigéen la du xool kii góor la du xool li mu koy jox ñaata la yaa ngi dégg mu ne nag yaxsimul maala bisawiya ci beneen riwaaya saxaaxan qiila wa ma saxaaxan ya rasulallah qaala bisawiya mu ne bu ngeen bëggee xàmmee màndargay maadiyu xool leen ni muy doxale ci alal mu ne day tibba alal di ko séddale saxaaxan ñun ka lan mooy saxaaxan mu ne ci yamale amu ca xejj ak seen waaw amu ca xejja amu ca seen fii axdaa'i axadun walaw xasuudan aw axbaaban wa xayrihimi dégguma de li ngay wax wala yumayizu wala yumayizu fii axdaa'i axadan du ràññaat le fii ataa'ihi ci ak joxeem axadan kenn amul xejj ak seen daal daawu ci def xejj ak seen waaw walaw xasuudan doonte koo xam ne xam na ne kii daf ko iññaane daf ko contre daf ko weddi iññaane may ga ko yàlla defal mu xam ne kii ci ay noonam la ci ñi ko bañ la bu boobaa du tere mu jox ko moo tax tànqal na sa soppe yaag bañ ya même ci diine laa wax ci wàllu leer waaw la ko yàlla yónni ci ak njub tab googu da doon feeñ ca njub ga ak leer gi mu indil nit ñi ñépp la ko jox limaamu yaa jëkka taal ba taal ba yanja bay ferñante yi wërëm réew ferñante yooyu ci taal bi la jóge ci taalab Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam kon na mu doon joxe ci zaahir nii ci loo xam ne lu ci yëg la lu ñu mën a duut baaraam noonu la ko doon defe ci wax yu wi ko yàlla jox ñépp la ko doon àggale njub gi ñépp la ko doon àggale digle lu baax tere lu bon ñépp la ko doon àggale moom boroom bés bi loolu bokk na ci jikko yiñ ko gënoon a xame waaye muy bunte bu am solo boo xamee ne képp koo xam ne tey ñu ngi lay wax nangam ci azaka te tabewoo bu boobaat doo ko def luñ la ca mën a waar doo ko def looloo tax ñu ne la bokk na ci xikam yi nga xam ne moo tax yàlla dogal asaka ci nun mooy day raxas ci yow ak bëgg ak nay def ci yow ak tab génnekatu asaka bu nekk boo ko seetloo bu dul asaka génni alal di ko joxe day yomba ci moom day yomba ci moom kon waxtu yi jeex na daanaka tak 5 heures passé na bu guddi geex gaaw te itam jotunoo waaye bëgg gu mu bëgg ahlu bayti rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fenaa loolu kenn du ko amul nattable fii la daan toog ci kanamu ñëpp def lu ñu naa ngëñ ngëñ nag dafa bari façon la mu doon def ngëñ la lépp loo leen nar a teg yow suñu boroom moo xam ci xeeti feebar xeeti nattu ak lu mu mën a doon teggil leen ko tegg ma ko man mii xal si mbooloo la ko waxee moo tax wala déet ñaan yàlla na buur mu cël waa kër maam libaas waaw jox ma seen tawat ñoom ñuy wér jox ma seen tawat janaa ñoom ñu wér loolu kenn mas na kaa gis bayraan jox ma seen tawat ñoom ñu wér wallahi loolu fa la ngëm yam fa la mbëggeel yam
walla déet ah loolu neexu la wax de bu ñu ko nattoo woon ñun ñii ah loolu day yombul walla déet te si biir mbooloo la koy waxe nga xam ne bu boobaa yàlla da koy siñ loola fa la ngëm yam fa la sacrifice yam kas fuga nag kas fuga muy la ko yàlla mayoon ci baatin wax naa la ci la ma si dund ak moom sànq si suba defe naa jarul sama di si delluwaat ndax wax naa ka fi waxati waaw la ka ca yàlla may gis nañu ko gis nañ ci lu bari waxtu yu moo jeex waaye jàjja nit ñi ba du ñu yombal seen àllaaxira defe naa Seydina Alassane Laye fu mu mës a toog mu ngi jàjj bu waxee rek ci jàjj amru bil maaruf nahyi anil munkar doxal la suñu borom boo wal takun minkum ummatun yad'una ila al xayr wa ya'muruna bil maaruf wa yanhawna anil munkar wal takun minkum ummatun yad'una ila al xayr wa ya'muruna bil maaruf wa yanhawna anil munkar wa ulaika humul muflihun kon aaya boobu ca la tegoon fu mu toog di waaraate mu ngi digle ak tere mbooleem sëriñ sa raw na leen si waare teree ka digle lii la njool ma dooree tomba boo xam ne tomba la boo xamee ne tomba bu yaatu la ci moom bëgguñu nag di wax mbiri suñu kilifa yi tomba bar tomba li ñu baaxoon mooy jël si benn tomba yaatal ka ngir mu génn ay njariñ waaye waxtu wi moo ko mayew ndax waxtu wi moo jeex ak yeneeni tomba yi ci des yépp ndax salaatu jege na moo tax mu doon koo xam ne liggéeyal na Baay Laay li gën a yàlla liggéeyal na Baay Laay alayhi salaatu wassalaam ki nga xamee ne nag mooy rakkaam ji ñu ko booleel te Seydina Maam Alassane Laye yàggu fi walla déet mu doomi Seydina Babacar Laye tomba bii ma mujj wax ci moom muy digle ak tere lu fesoon ci moom la ak dëggu nga xam ne du lépp dëgg gi comme ni mu daan dale Seydina Maam Alassane Laye borom bis bi foo ko fekk ku mu dëngool rek dafa fekk na da nga jalgati ku mu yuuxu gëdd la dafa fekk ne da nga jalgati waaye moom it yàlla defaloon ko ci ak sàmm lu yéeme sàmmoon na sàmm goo xam ne man mii sama jëmmi bopp dama daan jàng ci moom loolu dama daan jàng ci moom lu ni mel ragal yàlla ak sàmm ga waaye nag ak fonk Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ak waa këram boo masaa ñëw waxtu wi nga xamee ne ci lay ziyaar Seydina Limaamu ca këram ak koo mën a doon ak noo mën a tol booy wax du la uyu rek lay wax ba noppi di la liyaar pour nga toog man nga faa toog 1 heure de temps muy ziyaar Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam dal na ma ci moom dalati ma boo egsee ak koo mën a doon bu siggee dina xam kan nga du bëgg a wax du ko bëgg dal di lay liyaar nga toog bu fekkee di nga mën a toog da ngay toog walla ngeen ko ma dem ñëwaat waaye du jóge ca la mu sax ñeme dëggaam ñépp xam nañu ko nangug ñaanamit amoon na ko ah la ko yàlla may nag defe naa ne suñu waajur daan nañu ko wax ci Seydina Babacar lu xaw a niroog Seydina Mandione Laye ma lee mu tëddal li waajuram bu mettit wa daa tar ci moom ca biir ba moom lay laaj moo tax daf ñu daan wax ne wéradi gii jombul ndax day doomi mag ba ko wéradi gi dabee bu mettit wa masaa ñëw daf koy laaj dal di yëkki mbuba wi teg jëmmi Maam Alassane ca biir ba mu commencé sedd
bu seddee mu delluwaat ko yaay defe naa loolu waajuram Seydina Babacar moo daan wax ci moom naan maam Alassane sama maam Alassane la loolu la daan wax mu ne xalam turaabiir la ci kër mu ne ku mu këpp sa ciñ perte nga ku mu këpp sa cin perte nga waaw loola waxin la baayam mooy tudd ci moom loolu baayam moo koy jël teg ko fi metit am koo fa sedd ak ci âge ba mu toll woon kaana fil mahdi sabiyan ca booba jamono ndaw la loo xamee ne mu ngi ci berso ak lay taay mu di ka laaj ca tuutaay ba di ko jël di ko teg ci metit wi mu sedd guy mu yëkki delloo moo tax ba muy dem commencé mag foo wax mu ne fii mu ngi métti yàlla na ko yàlla yokk leer man nag du ma dañ ci wax ne jàngal na ma bés ci lañu daan jàng ca saaba ya daan wax naan daan nañu bàyyi lu dagan ngir ragal mu daaneel ñu ci lu arab wax naa ko bu waxati ka ba ñuy sàkku ci moom mu doxantu ci kaw daf ma wax carrément ne loolu baax na waaye dama ragal sama bët tegu ci lu arab loolu mooy waraa gi nga xamee ne wax nañu ne ponk la ci ponki yoonu yàlla pour nga àgg ci yàlla foog loolu nekk ci yoon kon yàlla nañu ko yàlla yokkal ay leer yokkal ko Seydina Maam Alassane Laye mii nga xamee ne wax ci moom lu néew ci guddi gi yaakaar naa ne matew ko lu néew ci bëccëgab sànq matew ka ca woyof ga it ak muñ nga ak disponibilité ba ak bëggoon ay rakkam bëgguñu lool day jekki-jekki oola ñela demal ma tuddeel ma diw sa kër diw demal mayel ma kër diw lépp mu ngi lay seetlu ak di la tàggat te xamal na ne ëllëg dinañ la mas a bett ci lu mel nii te bu boobaa buñ la ci tàggatul incha allahu doo ko mën a def te bu boobaa di nga am gàcc yàlla na yàlla sama borom ba yokki leeram yokki ngëneelam taas ñu si barkeem defe naa ne waxtu wi jeex na mënatuñ cee teg lu bari xanaa ngeen tëje benn air rek